borom barku nda bi nga xamne mo gën ku ndaw ko nda sax ci neena mo gën ndaw ko nda yi mo gën ku ndaw ko nda yi mo wax lolu je mu ne sehna tijani tek nak adamaya neena wa kullu wahyin ta'ta aqdamu sayyidina fa in qila ayna khatmuhum qultu ahmad mu ne kon nak so tenko ci yonam bi ma nga tenko ko tenko so gisee nga am raaya so gisee rek nga am raaya cheikhou mo tan nga am raaya mo cheikhou ko dama nga am raaya wa maslaha du tax mo ragal ko wax mo am mais lolu nak moy li am alhamdulillah rabbil alamin barakallah ajmari Muhammad.